laaj ci sama borom kër. bu leen laal laalaake. bu leen laal laalaake. bu leen laal laalaake. dama ciy sawar a toog ndax seen caale démb ak góor yi ko bigal ku ko jànke jaay jolof boobu kooku ar bu rëy maama barke yonent bi ku ma si laaj kooku dama ciy wax ba def nii barke Serigne Bass Abdou Khadre ndax man ba ma fi ñëw bi pro laa doon nàmp ku ne xam na ni bébé bu ndaw laa fi ñëwee te xam nga ne xale dangay def si moom di dindi di lijjanti daañu ko defal nii doxal nii waxal nii man ak moom ca joor gu yàgg ga ba tey jii nii kenn du moom si man barke Serigne Bamba bu du woon lu moom heure maa ngi dalal xel di fay par weer barke yeneen bi man mi may wax ak bu boobaa sama loxo di si jógee jëkkër sang la dañ koy jaamu te jigéen jub la yaa ngi sang jëkkër waaw yaa ngi nuyu internet Sénégal TV bu baax nag. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñi fi teew ñëpp si ñi def dérangement ak déplacement boobu ba léegi yàgg nañ fi génn wàll nit ñi ñëpp dañoo ñibbi ndax xam nga dama xaw a guddi loolu moo tax mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di la nuyu yow di la remercier rek. waaw nee naa ko jaru nga may remercier ndax man ak yow benn lañ jaru nga may remercier ma day jaajëfalaat bu baax a baax tey jii ba ma nee tëll gis ji laa xam ni fii naroon na def doom waaye li ma la wax catum góor jigéen moo ñu dab ci diggante bi waaw loolu mënta ñàkk te lu mënta ñàkk nag foog mu am ma mi jóg tey ba ma nee tëll gis fi waa Arafat te léegi naa am nañu dem kon ñii buñ demu woon tey fii nu muy mel loolu wax ak waa Arafat. waaw Arafat maa ngi leen di sant ñoom ñëpp rek di leen gërëm ndax li ñuy def nii dafa rafet ku nekk bàyyi nga si te ku ne amoon nga foo war a dem wala loo war a def mais defoo ko da nga bàyyi lépp ñëw si bisu mami loolu noonu ñooñu aw ko seen fay moo tax maa ngi kontaan si ñoom ñëpp bu baax waa Kaaba voilà. ak bu jëm waaw waa Kaaba aussi ñoom kii ne ñee seen koñ fële la ci kanam mais ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen lépp def seen ay nuroowaale yu baax daal ñëw wuy si ma lii lañ def. daal di sañ sa ba jekki gis naa leen ñu tàkk ba yàqu macha allah fii moom nee naa ko day def doom. dina fi yëngal tey mu yëngu. dina fi yëngal tey mu yëngu.
naa nag li nga wax ci Cheikh Bey bu baax comme li ma ko waxoon ni ma la ko waxee woon nag ci ndorteel ba catu góor jigéen moo ñu jàpp te nee naa ko temps bi dafa jëm ci jeex te nee naa bu doon sama sago te damay nekk yow ba 5 heures du matin ndax bu baax nga nag ci man nee naa du ma seeti kenn ndax sama liggéey moo ma ko mayatul mais Mami Diop day xëcc portable am di ma woo di ma laaj ci loo ne kon bis bi danga ko doon yàgg rek mais xamoon naa ne day ñëw si yow mais ni la ko yàlla tuddee barke Serigne Touba ma bàyyi la nag nga nuyoo nag ak nga tàggoo ak sa ñi bi daal di yëngal fii doo ko dem parce que problème de temps la moo ñëw ñu faj waaw comme ni nga waxee rek maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax xam nga ni fi mu toll nii teem ba guddi na mais ñëpp a bàyyi seen yitte ñëw toog ci bisu man ndax xam nga ni moom ku am sareet di la yóbbaale bu amee 4x4 ci kàttanu yàlla ci kanam nga ko parce que yonent bi ndax li mu def ne petite émission ñëw si man bu defee leneen ak leneen kenn loolu dina may na taw moo tax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñoom Fatou Gueye ñoom normal li su ma limee damay juum ñoom waa Kamba. waaw day jooy Fatou Gueye dama koy bàyyi ak yàlla. maa war a wax. laala jooy laala ñu sa jooy yaa nga dem ñu wax ko laala ñu sa jooy laala ñu sa jooy yaa nga dem maa ngi koy sant di gërëm man nag mënu maa wax waaye li muy wax si man yëpp si moom mii la nekk ndax man man ak Mami Diop ñu ngi dëkk fii 5 ans maa ibbi salon bi sama buntu bañ dëkk ba du tëje mais si yëpp boo demee ci kaw lalam bi lay nekk doo na am nag moo koy bañ naka samay doom biberon la ñuy naam mooy raxas mooy defar biberon yi moom moo leen di defar te léttu sax léeg-léeg danaan ma sa doom comme dafa weex bàyyi ma dem léttu bi feneen teguma dara moom mi moo baax day teg añam bii woo ma woo ku may léttu te du dërëm nag du ma koy jox toppiwu ma dërëm toppiwu ma dara defaluma ko dara moom mi moo baax te jàpp ma dafay nag sama mbokk ndax ñun ñaara bokk ndax maamam sama maam bi sama yaay ak papaam bokk benn papa kon suñu maam sax fekkoon dañuy wujje kon tey ñun bu ñu ñëwee wujje boobu dañ koy toog waaye bu njëkk ñoom xamuñu wujje xamuñu lu bon xamuñu lu dee loolu nag la doxe di ko waxee ak suñu mag yee toog muy Mari Diop mais moom itam jàpp ñu lu Mari Diop xewle ak ñun lu xewle mu ñëw kon nag ñun salon bi boolew ñëpp dëkk Tëngéej boolu yàlla mu ñu boole ñu bokkee ca ba tey yàlla dogal tey ñu bokk ñu fekk bokk benn kër man ak moom 5 ans ma ibbi ci salon moom mu nekk ci kër gi mosuma ko xam nuyoo mosuma ko xam ci xeex mosuma ko xam ci kiñaan mosuma moom daal def lu baax damay wax muy ma gunge lépp Mami Diop buy wax si lan lay wax ci sañse ak kuy dund da ngay def lépp kuy dund xamoon lu bon du ko wax du ko def waaw lii de laa ko xamal jërëjëf yéen ñëpp maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm parce que Mami mi lu ko waay defal man nga ko def te yéen Arafat Dior ba ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm xol bee fees moo tax mu wax ba mu yàgg jooy li nekk si xolam mënu kaa wax ndax nit boo wootee ñu wuy si la rek ku la bëgg rek moo lay wuy si te Mami mii xëy na ba mu ñëw fii gone gu tuuti la waaye yéen it jàpp ngeen papaam ak sam papa ñoo bokk benn baay parce que bu nee dëkk bii man maa féetoo mag waaye jox na ma cëru mag ba mu jeex maire bi sunu bàjjan la ñun ñëpp moo ko yor yiir ko yërëm bëggul lu naqari Mami bëggul kenn ku tooñ Mami bëggul kenn ku wax Mami lu naqari bu ko seex tooñee sax Mami lay faral jël Mami teg ko sa kaw seen kër gi lu ñu xew la muy gone du ndaw lépp si loxo Mami Diop la koy teg te su ko neexoon ne ko jeeg nga da ngay sëy si kër gi waaye jëf ñu ko wàllu jeeg da koo jox cëru njëkke si kër gi ndax Mami njëkke la si kër gi ba pare waaye da koo jox cëru njëkke ba mu jeex tàkk xale ñoom ñëpp daanaka seen impaañ la waaye ba tey néegu ndey ji lañ gën a bokk maa ngi leen di gërëm di leen sant ñu ngi leen di sant di leen gërëm ngeen yokk sa kaw sa kanam lépp lu ngeen bëgg rek yal na leen ko yàlla defal kontaan naa sama xol sedd na vraiment li ngeen def lu rafet la ndax naan jéeg buy def lu baax bésam rek la am te képp koo sargal rek na la leeral li nga ko sagalee lu baax la def yéen ñi ñëpp ku fi taxaw maa ngi leen di sant di leen gërëm muy aw Fatou Gueye kenn ak moom duñ ko sant ndax sunu magu bopp la sunu jëkkër sunu lépp la ndax yaayam ñoo ko suñu sagaru jàng waaye ku bu baax la vraiment doon di kaay ba ne sa poset dina sawar wax ci moom ndax moom dafa nekk ku neex a nekkal xale bu yaru la amul benn problème ñooy ànd ñun ñëpp parce que ñu ñëpp ay jéeg lañ ñu awa jaxate muy Mami muy Maawa ñu ñuy ànd te amul benn problème te mosuñoo dégg man sëy laa ko xamee dama ko naan man yow sa xol yàlla waroon na ma ko ñor parce que sëy rek ko ñor day sëy ba sëy fu dara nekk bëgg jëkkëram toog rek ne toog fa mu war a toog Mami moom amul dara lu naqari si moom dëgg yàlla dañ koy ñaanal rek fan ak wér yàlla bàyyi ko ak jëkkëram parce que moom sëykat la vraiment yàlla na ko yàlla may la war na si kër gi. jërëjëf. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu.
Dia ñëw fii si Arafat mami nag boo ma laajee sax xaw ma ko sax waaye xam nga koo xamalul ñëw ko kooku nit ku baax la yàlla xam na rek day laaga soobu gis gorom bi moom fi indi muy Ndoone Sarr xam nga nit ki lu ko yëgati rek yombul dama jàkk muy déggal muy wax lu baax ci mami te xaw ma mami te nit ki lu ko yëgati xëy na farata la te Ngoone damay ànd ak moom ku ma wax ci moom lu baax rek bu jógee war naa jóg ka ñaanal nag lii nii yàlla nay ndorteelam yéen ñii yaa ngeen dund ba ngeen teg fi tànk ci télé si seen télé bi teg tànk si Sénégal deful yàggu leen door de waaye def ngeen fi loo xam ne ñi fi njëkk a door defuñu ko fi dama leen di suivre bu baax di leen xool fu ma toll dama leen di suivre parce que da ngeen di invité sama xarit Papa Kane Fall mu ma jàngal ba si Mimara ba tax na ma ni nii dañ koy bàyyi rek bésam bii yàlla na ko jig yéen it yàlla na yàlla lawal télé bi mu doon ay télé ba ñëpp xaj ci xam nga man bëgg naa dem télé te xam nga war naa fee mën a ñëw teral na la fas. waaw waaw. ndax defe naa kon tey boo ko am ay kër defe naa di la ko may. barke Serigne Bamba. awa mami nee na. loo am ngay fasa. te foo jëm yóbbu ko te ko moom la la woon awa. barke Serigne Touba. mami dafay gudd fan ku ko tàcc yàlla la gudd fan. mami dafay gudd fan ku ne ami dafay gudd fan. mami dafay gudd fan ku ko tàcc yàlla la gudd fan. lu tuuti rek muy gis nga vaccin bi mu jox bu ma ne guleet bu doon heure bi ma joxee ma dagg ka tekk sama yaram bi mu daal di daggatoo kon ba tey du man leneen néew laay doon mais du ma doon Awa Jaxate barke Sëriñ Bamba da cee dëgg ak man Mamy Diop li ngay jeex sa sëy bi yàlla nga ko am Saliou xam nga li ma jox ni bataa laa ci am mais bii dafa mel ni or tey dama koy lëmasoo ba egg Tëngéej tu fee Colobane di diree ko ndànk dem barke Sëriñ Touba tey ku bëgg ma daggal la far barke Sëriñ Bamba internet Sénégal TV fi laa jaaree nag tëj émission bi nee nañ ko liñ fi mayoon si waxtu nag dafa jëm si jeex maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm Moussa sama caméraman bu ñaawul bi maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko jaajëfal ak ñi Awa Sénégal TV yëpp di leen wax ñu jox beneen dox daje si beneen émission ku fi yëngal waaw ne ko oto bu amul permis ba dawal ko risque la ceeb bu amul ngërëm ko risque la oto bu amul permis ba dawal ko risque la ceeb bu amul ngërëm ko risque la yaay Mamy Diop nee nañ bàjjanay baay te bàjjana Mamy Diop la ñu toogal tey ji internetu Sénégal TV dama bëgg nag ngeen topp ma ndànk ma daal di wax ak moom yaay booy yéen nañ la bu baax di la ziar yaay si jàmm bu baax tey ji bañ seesee Mamy Diop bañ yëg-yëg nga man yëg laa jàmm kontaan naa ndeysaan bég naa ndax sama doom la maa ko jur te deseetul ndey deseetul baay maa ko bilaay kon nag dama ko jéem a ko fa tey bu dëgër te jàpp bu baax ak ku ma jàppale nag loolu kii maa koy sant maa koy gërëm loolu internetu Sénégal TV nga koy wax waaye ñun ñi nekk ak Mamy Diop di xaritu Mamy Diop xam naa xàmmee woo ma waaye heure yi ma fi ñëw day fekk heure boobu ngay génn mais ñun xam nañ yëpp parce que Mamy loo ko defal si lu baax tey boo ko defaloon tey jii balaa tëdd day fanaan suñu nopp yi macha allah solo loo ko defal lu baax dama ko war a uuf moo tax ma uuf dama ko war a uuf moo tax ma uuf ndeysaan dana togg jox ma lekk ndeysaan dana rooti jox ma dana rooti ma naan dana fóot ba mu set dana paas ndeysaan te man yooyu rek lay dund ak parfum bu neex ak cuuraay lu neex na ndeysaan loolu rek lay dund di togg ba mu neex di la jox di nga togg ba mu neex macha bu allah naqaree ma ne ko kaay naqare na billaay mu daal koy accepté loolu mooy róoru jéeg ci biir këram loolu mooy róoru jéeg ci biir këram loolu la ma di ko ñaanal yàlla nag ñaaral ni góor ñi yàlla ko yàlla fu la di ba ñu di ko yor li may terale ñu di ko teral te yàlla defaat ci geneen njaboot bu barkeel loolu la waa dooma ko yor maa ko jur maa ko takk maa ko indi ndax ki ko takk maa ko jur sama biir dëgg la kon Mamy Diop sëy siwul dafa ñibbisi si biir këram Mamy Diop sëy siwul ci biir këram la ñibbisi bu meree néegam bu ko neexee mu dugg sama néeg billaay ba tasoon te it yàlla tere ñu jël bu ko neexee mu bañ a jël ndax ka càmmiñam la nag billaay ndeysaan ñu bàyyi la nag nga tàggoo internet Sénégal TV nga wax ak sa dernier mot si Mamy Diop nga tàggu leen te nga wax sa dernier mot si Mamy Diop mooy lu baax xeet bu baaxam ñu lay defal dernier mot kay wax naa la li ma la wax lépp kay wax naa la may ko bu dugg li ma la wax kay
li ma la wax kay loolu baax paaseetu ko maa ko jur maa ko jël ëri ma ngi togg may lekk ma ngi fóot may sol ma ngi paase bu may dem bàyyi ko ci kër bu ma ñëwee fekkaat demul di ko bu ma dikkee di ko woo samay service mu di ma ko doxal ndeysaan ndax ñi ma yor jigéen la te dañuy dem kenn fi desoon maye nañ ko bët ki dem mooy ci taxawoon waaw ñu koy ñaanal day dem te sëpp doonga la moom laa fi def kon internetu Sénégal TV dégg ngeen loolu goro Mamy Diop wax yaayu Mamy Diop bàjjenu Mamy Diop dégg ngeen ko lu mu wax loolu muy suñu yaay bu baax moom tamit xam ne ni anduñu Arafat ba pare duñu fóotloo ñuy fayeeku loolu amul maa ngi leen di joxaat di daje di leen wax Mamy Diop bu ñu la joxee maatu toj nga fi bu ñu la joxul maatu tamit toj nga fi maanaam jéeg na dëju yàlla dina ñëw ba mu yónnee jéeg na dëju kon jërë ngeen jëf seen beneen numéro fi yënga danga ñibbi man yow xoolal léegi fa laa yëg ma liggéey da nga préparé yow ay waay déglu leen waay day xaar man damaa nekk ci Moussa muy Fatou Gueye nga xamante ne Moussa da koy way Fatou Gueye sama